Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. mu ngi jax kay weex affaire bi ngi jax trop kay mais xam na dina gën a jax ma yéen a ci jàmm bu baax sax ma dama lay bégee ma yéen a ci jàmm bu baax fii mooy Balcom fi may boole comme kay mais njaay mi nu mu demee mu ngi jaar wala jaarul affaire yi ndax maa ngi noonu 2025 na si laal quoi bonne année waaw ñu ngi si kawam rek nag jàpp coo bàyyi yow doomu Jurbel nga doomu Jurbel waaw ndayaan laa dëkk da ngaa ñëw fii pour jaay say manque tout ça waaw fi laa ñëw pour jaay sama manque quoi waaw pour def sama fête quoi bonne année mais yaa ngi sentir sa bopp mu ngi neex. mu ngi neex kay bu baax moom tata ça va tata sañ-sañ nga ne te xoolal moom nante la nekk dafa laal daal yeeg kii sac bi ñoo ànd sama tata bi nante la de ni ngay doxantoo. waaw nii laay doxantoo waaw. da ngaa ñëw fii seetaan si wala nga ànd ak xale yi. damaa ñëw ànd ak xale yi seetaan de découvrir milieu bi muy milieu boo xam ne c'est très intéressant vraiment ndax Diourbel soxla woon nañ ko vraiment soxla woon nañ ko am place boo xam ne vraiment dañ fiy ñëw ànd ak xale yi école yi sax bu ñu amee sorte di ñëw fii waaw ñun moo xam naa rek fii la ñu defee sorte incha allah vraiment yàlla ca kaw ca kanam rek waaw. waaw d'accord kon ñoo ko déggandoo tata bi nee na fii mu ngi neex nee na sotti sax dañ ko fii defee nee na mu ngi wax merci beaucoup à Diaw Bass. à Diaw Bass vraiment ñu ngi koy ñaanal mention spéciale à Diaw Bass chapeau à lui ñu ngi koy ñaanal xéwal gi gën a yokk gën a yaatu. waa Balcom maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm vraiment affaire yi neex na. d'accord merci beaucoup ñoo ko déggandoo au revoir. madame salaamaaleykum. madame sañ nga de. merci. ni ngay doxantoo. waaw. xoolal sama caméra. ak nga da ngaa belli. waaw merci. fii mu ngi neex da nga ànd ak xale yi wala. waaw sama rakk laa àndal. waaw. ana monsieur. man célibataire la. célibataire gars yi la ñuy xaar xanaa gisuñ la yow jëlal ma kii yow. xale nga da ngay jàng. waaw man ma xam ne xale laa damay jàng bàyyi ma jàng ba si kanam waaw. maa ngi wutal jëkkër. waaw defal loolu. mais xol yaa ngi fi. waaw franchement lii moom initiative bu baax la parce que soo xoolee Diourbel xale yi amuñu fu ñu génn fu ñu dem donc lii day baax pourquoi pas sax ñu continuer ko après décembre bi comme ça xale yi di am fu ñu épanouir mooy loolu waaw. waaw nee na kon pourquoi pas ñu continuer ko kon loolu ngay lancé à Diaw Bass bu décembre bi jàllee na neex. waaw mu continuer ko comme mu nekk comme genre Magic Land muy am si année bi yëpp comme ça xale yi Diourbel fii am fu ñuy épanouir parce que Diourbel day génn doo am foo dem mooy loolu waaw. mais sa xeetu sañ sa baax na nuyul ma Balcom. merci beaucoup nuyu ñëpp waa ñi si daan Balcom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. merci beaucoup au revoir. asalaamaaleykum munoo de. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi def toq. non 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 non. et toi tu es de où. je suis de Diourbel peut-être. mais tu comprends pas le wolof. ah naka mu. fii doxantoo indi xale yi macha allah. c'est une très belle initiative franchement lu baax la ci Diourbel xale yi am fu ñu épanouir franchement macha allah. ah nice lu nga ko daal. waaw franchement rafetlu nañ ko ñun ñëpp parents yi na jëm ci kanam rek incha allah. waaw mais sa robe bu baax na bëgg naa yee dégg nga. ok salaamaaleykum. maaleykum salaam. voilà verte. donc ma bett kay. da ngaa sañ. merci. yaa ngi mignon. billaay. too ñëw. mais naka mu. ça va. da ngaa ñëwoon fii seetaan soo da ngaa ndax xale yi. waaw waaw feexal suñu xol rek. yow da ngay fexe sa xol yow mii. fi xale di toog xam nga fii dafa neex ak kii mooy loolu xale ak mag yëpp fi mën a neex. mën na nekk léegi yow damay laaj fan ngay toog. fépp ci oto yi. fa yéeg. xajoo ci de. waaw boo fi yàqee da ngay fay. non d'accord merci beaucoup. yaa ngi doxantu. waa gis nga indi xale yi pour ñu jouer. caméra bi tuuti. da ngaa jonga ma bu ragal loolu. merci beaucoup. yaa ngi ci jàmm. na jàmm baax. da ngaa ñëwoon fii seetaan si wala sa ànd ak xale yi wala lekk wala naan wala fël-fëlaal. xale yi laa indi woon pour ñu jouer. kon yow daal kontaan nga ci initiative. trop sax. yaa ngi bég. maa ngi bëgg bu baax. yaa ngi invité ñëpp. ñëpp kay. mais ana musi. waaw man célibataire la. ah déedéet man bëgguma yi ay célibataire rek laa fi rajo. waa gis nga de. maa leen may jëkkër dégg nga bul xalaat. waaw waaw jëlal ma kii moom day selfie moom namul dara day selfie. kay naka mu. ça va. ay yow tuddee naa la ko. te ngénte dafa loolu. mais naka mu. ça va. fii mu ngi baax. waaw trop sax. yaa ngi ñëw nii seetaan si wala ànd ak xale yi. ànd ak xale yi. kontaan nga ci initiative. non je te jure kontaan naa. noo tudd.
soxna Daba yow noonu rek nga mën a tudd mais yaa ngi mignon yaa ngi invité ñëpp ñu ñëw. ñëpp dinañ ñëw incha allah. ok merci. donc daal di ko tàllal bi ko ne ko tonton bonsoir. yaa ngi ci jàmm. waaw ci jàmm mooy. tey da ngaa ñëwoon ci manège. waaw dama ñëwoon ci manège bi tey. daal di doxantu si. dama doxantu ànd ak xale yi mais vraiment c'est bien lii war nay am chaque jour parce que lii moo dula njaareem xale yi yëpp kontaan nañu bu ñëw xam na ne lii rafet na lool macha allah yàlla yàlla dafa jàmm dafa réew mi jàmm dafa ñëpp jàmm yéen itam yàlla dafa leen jàmm merci. waaw ñoo ko déggandoo kon xale yaa ngi nii damay daal di laaj xale yi. da nga yëg seen bopp. waaw d'accord tey dafa mel ni damaa ñëwaat fekk fi benn monsieur boo xam ne je me dis que monsieur naka moom. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. daa mel ni da ngaa kontaan yaa ngi ree rek. mais waaw ñun ñoo yey bëgg dañoo am loo xam ne nii daf ñu manqué woon te dafa xawoon a raar ci xarkanu Diourbel waaye defe naa sant yàlla rek ak Diaw Baas xol yëpp sedd na muy xale muy mag di ko ñaanal yàlla na jàmmam yàgg yéen it kenn du yéen ndax maa ngi leen di seetaan yéen it lépp luy bëggal askan wi rek yéen a ngi ciy dox nee naa la fi mooy njaare fi mooy dëkku si Ahmad Bamba Khadim Rasoul dara jomb ñu bawol yi nañ ñeme nañ ñu roy Diaw Baas Diourbel ci kanam loolu rek. d'accord monsieur naka moom. Diana ne yéen am baax maa am tuuti baax. waaw daa mel ni que ne yow waa Diaw Baas nga. waa Diaw Baas bi waaw. kon yéen a moom programme bi. waaw gis nga nii bëgg rek waa Diarra bëgg rek ak Sewul xarit comme ñoom yéen kenn amul seen bay waa Diarra moom kenn amul seen bay su nag yéen ñi borom rajo yeeg yooyu noonu kenn amul seen bay moo tax ñu bëgg rek fu ngeen bëggee rek Sénégal jëm kanam xam daa leen soxla. d'accord ñoo ko dégg noonu nee na daa bëgg waa Diourbel bëgg moo tax waa. mi ngi neex mi ngi neex mi ngi neex mi ngi neex Diaw Baas Diaw Baas sañse nga de. bay tooñ waaw kontaan naa. maa la gën a kontaan mais da ngaa ñëwoon fii seetaan si wala foo wala lekk. waaw dama andi woon xale yi sax ñu xool la sa belle. bay tooñ waaw xoolal caméra bi rek da ngaa belle yow ragaloo loolu. ah jëfur rek xool ko waaw nii la. merci beaucoup. salaamaaleykum. defal ni yow li nga sañse laa bëgg. xool ma rek. yaa ngi ci jàmm. ay sant yàlla ah daa mel ni lii la waa ni ngay doxantu. waaw ànd ak xale yi. waaw bëggal xale yi waaw. fii mu ngi neex. waaw mu ngi bëggee de moom yaa ngi kontaan. waaw maa ngi koy yëg de bu baax sax waaw su ma doon tubee yaa may sol. waaw moo la ko sama caméra rek may ko tuuti xool. macha allah naka mu. waaw bien sañse nga de. ah merci da nga indi xale yi pour ñu seetaan si tout ça. dañoo indi woon xale yi pour ñu seetaan si. kon yaa ngi woo parents yëpp. waaw maa ngi woo parents yëpp dañoo indi seen doom yi fii ndax fii mu ngi neex. ndax fii mu ngi neex nit amul lu dul sa doom nga bëggal xale yi waaw. d'accord merci beaucoup. kon ñoo ko déggandoo. ma chère et xoolal. waaw bëgg naa lii moom day selfie jëlal ma ko bëgg naa lii dëgg ne axut léegi soo paree ba taalal la bi góor na la nanga de. waaw ça va sant. yaa ngi bell. laa gisoo. ay waay bëgg naa lii de. ci yow laay roy noonu. mais ni ngay selfie bëgg naa ba pare nga envoyé ma. mbaa du déggal selfie mooy loolu. mais da ngaa ñëw fo si wala da ngaa ànd ak xale yi. damaa ñëw ànd ak xale yi ak sama taa bi sama taa bu ñaawut bi ñëw ànd ak xale yi pour ñu foo Diaw Baas moom dañ koy ñaanal sa kaw te kanam rek wax dëgg yàlla amuñu fayam daal maanaam macha allah lii musul am Diourbel moom moo ko fi indi billahi ca kaw ca kanam rek Diaw Baas. looy wax Baolcom. Baolcom tamit maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla di dégg yal nañ leen dégg fu ne di bàkki si yow Xadi maa ngi leen di ñaanal. merci beaucoup. merci ok. tey li lañ leen indi lool dañoo ñëwoon tey ci manège Diourbel bi ñëw fas yéene xool li fi nekk dafa mel ni gisandoo nañ ko ñoo ko découvrir landoo ñoo gisandoo lépp affaire bi neex na am na lekk am na naan am na foo am na lépp xale yi partout ku bëgg na nga ñëw kon ñu ngi invité képp ku nekk Diourbel garatul kenn di daw di dem Magic Land wala dem feneen affaire bi fii lay xewee ici à Diourbel kon na ñëpp ñëw affaire bi mu ngi fi ba le 31 chaque jour sax dama ne je peux dire que day continuer kon alhamdulilah je vous dis au revoir bye bye fii la xewee woon ci Baolcom chez moi assistant Ndaya nee na au revoir fes menteng ba beneen yoon ak beneen émission. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.